bee ma sonal rek nanel bu baax. Bouba. Abiba ça va? Ça va bien merci. yow moom may wax démb nga da ngaa uti ji wax noonu ba ñëw toog may wax nag nga boole ma rakk ji jigéen jooju nga xam ne doyuma sax nga wax di ko sëgëm nag yow mi ponkoolu góor gu toll ni baayam yaa ma mënalul dara waxuma laa kooku waaye doo ma tontu xanaa ne kuy xuloog yow nga mun koo tontu sax su ko defee wax ji am baat ak tontu yow xuloo boo xam ne maay xaste maay saaga maay dóore wóor na ma ne fi mu ne bu ma la waroon arrêté sax ci man lay njëkkee balaa may dee rek nga ne ŋàmm sa bëti ubbi ko ba mu sës sa bëtu dof yi ne pièce su téeméer ngay xool nag lu kenn dul gis li ngay xool lan la fii dara néew fi waaye xaaral tey moom dinaa gis li ngay xool man nag xola dara nga fi gisul bor yi nga yonu moo bari mënutoo koo fay nga ne xaaral ma dof man moom yoboo nga xamante xaaral sax ma sori la man balaa nga yus si sama kaw ndax yow cere ji safu laa sax dangay daan gis nga bu ma la fekkaat xaw ma dangay dof la xaw ma waaye billaa su ma la fekkaate birig laa lay yem dof sax dana wax yow dangaa sax romb dof di dem Kia yow kañ ngay jël décision pour wax sama yaay da ngaa ëmb ah bi nga lay waxal yaa ngi sa 2e mois bientôt sa 3e mois lu leer laa la wax soo ko waxul dinaa jël samay propre responsabilité dem bu ci moom wax ko lépp gis nga lool sa yoon nekku ci heure bu ma paree pour wax leen ko dinañ ko yëg te yow yaa ngi commencé ëppal de kon baax na li ma ciy bañ mooy mu déggee ko ci mbedd boobaa si lay gën a pire te nit sax mënul ñàkk def erreur nul n'est parfait da ngaa war a reconnaître que ni da ngaa def erreur su boobaa nga bañ si dellusiwaat li am na ba pare mënoo too dellu ginnaaw du ma ne sax du yàq njëkk yi ndaxte day mel ni comme dama lay encouragé mais sa passé composé yi nga ne nga war a génn nga jéem a avancer dans la vie Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Jaan lan ngay taxaw fii Fissé yow laay waxal ngeen lan ngay taxaw fii waaw gis naa ko ñu mën a dessiner booy maa ngi nii ci rond-point Grand Mbao nan laay def waaw d'accord
jàmbar. booy fan nga nekkoon. boobi laa doon wër gayen. wër kan. mais yow est-ce que ça va. yow koo xam ne xamoo ko mosoo koo gis lu dul flash kese nga ne moom nga yow kooku fan nga koy gisee. gis nga bi nga waxee koo xam ne mosoo koo gis lu dul ay flash si nga war a xam ne jóg jot na. booy bi lii mënul nekk hasard booy ni may feeñoo nii mënul nekk hasard su ma xëyee jaar nii tey bu subaa ma jaar ne le xëy na yàlla dina def ñu daje. yow yaa ngi commencé dof de Bouki tey lañ joxante woon rendez-vous ma war a dessiner affaire bi Caaroy Azur bii la dëkk mais moom amul temps chaque jour day am ay commandes yu mu war a dem dóori yow nga xëy rek dem sa yoon. léegi bàyyi ba suba ñu dem fa instant yi dama fatigué foog ma dallu quoi. mais est-ce que yaa ngi lekk fils. mais man duma xiif booy café rek. café googu ngay bàyyi te ngay lekk. fi mu toll nii xoolal ni nga mel benn kattan amoo ko. ñu dem dallu. salaamaaleykum. xanaa du yow lay waxal Pap dama laa soxla woon. Pap chéri ça va. Pap xamal la laa lay xamal du yaane ma toog xaar la boo amee loo may wax xam nga fi nga may fekk na njëkk tey na mujj tey nit ñi di ñëw si man di ma wax sama relation man a yow. maanaam. xam nga bu baax li ma lay wax. Ça va bien, le gars? foo jëm ni Ci pharmacie bi laa jëm kii yaa laa jëm ay garab. Non problème su la neexee. allez waaye loolu la sama xaar gis nga sa waay xoolal yow duul laa la jox. yow ngay saaga yow. ma moytu xaalis ba nga ma jox sama xaalis ci nii wala ci naa yow. waaye dafa nag ma expliqué la wuy ma. saa yi amoon lenn loo ma expliqué kii yaa ngi koy dimbale ma am lu muy wax gis nga ma jox sama xaalis place bi laa dama koy dajji jël sama xaalis sànni ko ci biir. sama place boo ci laalee lu tollu virgule dama lay nokk ba nga duul est-ce que yaa ngi may dégg. ah loolu nga wax ah nañ ci dem dégg nga. yow ban droit nga am pour ça. waaye kii dafa con waaye. yow mi yaa con yow yaa ngi ko yore xaalis sa moralo di saagawaate nii comme ça. sa waay bu dee am na soxla ñuy doxi ñu dem doxi ko moo gën. Boubs. Boy Pape boy kii moo def choc oto laa ko doon course bi lay wax ni yow mais booy la. waaye daanaka ni ñu dem nga naan ay école ñëwal waay da nga ñàkk fayda trop. looy gëstu.